أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw bu ñu leen nuyoo ziyaare leen di leen ndokkale ci jaamu yàlla gi di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla bokk nangul alhamdulillah tey ñu fas yéene tàmbalee ci law istixaala mumkinun aw wajaba qalbal xaqaa'iqi luzuman aw jaba mu wax ne waxoon na bu baax ay lay yoo xam ne indi woon na ko ni bu fekkoon yàlla nekkul ku jiitu kon dafay waral ak sosoom boobaa itam dawru ak tasalsul ñooy am bu fekkoon yàlla kuy jeex la kon dafay dàq ni kon yàlla jiituwu fi bu yemoo woon ak mbindee fi itam day wane ni yàlla kon ku sosu la bu fekkoon yàlla amul woon melok am ak ginaa melok oomal kon day wane ne kon yàlla ku ñàkk la yàlla ko aajowoo la bu nekkul woon kenn du mën a dogal bu fekkoon nekkul woon kuy dund kuy namm koo xamante ni maanaam lu mu bëgg def ko mooy muridan la mu doon itam boroom xam-xam doon boroomu kàttan boroomu dogal boobaa itam doo gis benn monde mu ni nag jawaab ci tontu yële nga xam ne moom la njëkkoon wax nee na loolu neen la maanaam loolu rek mooy li mën a nekk kon seen contraire mënta nekk ndax bu yàlla nekkoon koo xam ne bu ñu dindi woon jiitu yàlla kon yàlla day yam ak ñëpp léegi nag moo waxoon ne dégg ak gis ak wax moom loolu ñu ngi ko toxalee ci waxam ak yi nga xam ne mooy ahadis ak alquran waaye nag dafa ànd ak matuk yàlla ndax ku mat day gis ni kon léppam dafa war a mat kon yàlla subhanahu wa taala faw ñu nangu ni sami ala basir la aywa beneen léegi nag mu tàmbali nag ni law istixaala mumkinun aw wajaba law istixaala bu fekkoon dafa jomb mumkinun loo xam ne mumkin la mumkin waxoon nañ la mooy lépp loo xam ne dafa dagan rek ci yàlla amal ko ñàkk koo amal mooy mindeef bu fekkoon dafa nekk ni seenuk am dafa maanaam doo wax ni waajib la ci yàlla wala nga ne lu jomb la ci mu def ko ndax dafa la waxoon ne la sifa jaayis la boobu rek mooy sifa jaayis ci yàlla mooy sifa bi dagan ci moom bu fekkoon nag dafa doon lu jomb aw wajaba wala mu war ndax waxoon na la jaayis la kon mënul nekk istixaala mënul nekk jaayis mënul nekk waajib comme mënta nekk lu war mënta nekk lu jomb bu fekkoon loolu dafa am kon luy am kon mu ne kon qalbal xaqaa'iq mooy am mooy wëlbatiku sens yi mooy qalbal xaqaa'iq mooy wëlbatiku dëgg-dëgg yi réalité kon réalité day wëlbatiku loolu mooy lan ndax dafa la wax ni la dafa war ci yàlla mu am dégg nga yajibu lillahi wujudu wal qidam dafa war ci yàlla mu am dafa war ci yàlla mu jiit dafa war ci yàlla mu nàngam du wax leen dafa jomm ci yàlla muy ñàkk am ak yooyu ba loolu jeex léegi nag mu ne la yàlla benn mbir la am boo xam dafa dagan ci moom mooy mu amal mbindeef yi ak mu ñàkk leen a amal léegi nag mu ni bu fekkoon dañ ni léegi amal mbindeef yi ñàkk leen amal loolu dafa war ci yàlla nag bu boobaa kon réalité yi mooy soppeeku te réalité du changer la mooy réalité du changer mooy maa ngi nii toog réalité la loolu dara mënu ko changer qalbal xaqaa'iq mënul am aywa léegi nag mu ni kon bu ñu jëloon sifa boobu jël ko mu doon loo xamante ni farata la amal mbindeef ak ñàkk leen a amal ñu ni farata la wala ñun dafa jomb ci yàlla nee na boobaa qalbal xaqaa'iq mooy am mooy réalité yi mooy wëlbatiku te réalité mënta wëlbatiku al xaqaa'iq laa tatabaddal aywa kon nag mu ni bu fekkoon loolu moo am kon qalbal xaqaa'iq moo am aywa kon bu boobaa qalbal xaqaa'iq day nekk luzuman di lu war dégg nga kon loolu lay waral aw jabaa kon day waral qalbal xaqaa'iq luzuman dégg nga day waral kon réalité yi changé te loolu mënta nekk réalité mënta changé kon lim la wax rek loolu moo mën a nekk ndax boo ko bëggee tourner léegi réalité yi mooy changé te réalité yi du changé xam nga wax ji dégg ngeen comme déet aywa léegi nag mu ñëw ci yonent yi ndax gis nga ñu bëri dañu yaakaar ni gëm yàlla mooy nga gëm yàlla rek déedéet gëm yàlla daf ci bokk nga gëm yonent yi bu fekkee gëm nga yàlla ni mu waree mais gëmoo yonent yi ni mu waree sa gëm yàlla gi ba léegi baaxu ko léegi nag dafa lay wax yonentu itam naka lañ koy gëmee ndax ñu bëri ci Sénégal gëm nañu yonentu de nee nañ yonent bi maanaam yonent bi la ñu yónni woon ci ñun wala nangam mais dafa des ndax yenn saa yi nga dégg ci seen waxtaan ñu waxal yonentu loo xamante ni mar day taali ku ko waxal yonentu mën ngaa génn ci lislaam te doo ko yëg kon nag faw ñu xam yonentu itam mooy lan moo tax mu ne yajibu day war li ruslil kiraami ci yonentu yi nga xamante ni ay way tedd lañu jërëjëf ba mu waxee li ruslil kiraam rasul nag mooy benn yonent rusul bu ko jamu bi mooy pluriel bi mooy rusul aywa li rusulil kiraami ci yonent yu tedd yi dafa war ci ñoom as-sidqu ñu dëggu sidq dafa war ci yonent yàlla du yónni ku dëgguwul
waaw naka la yàlla di yónnee ku dëgguwul sax waaw yow maanaam mindee fi ni ñu toll ni ñu baree yàlla am ñu mu tànn war leen yónni ci nit ñi ba pare di tànn koo xam ni kooku dëgguwul loolu xanaa loolu kay mooy yàlla wax dëgg yàlla nag ñu tuddal ko kon boog loo xam ne yellul ci moom aywa beneen bi mooy martaba bi nga xam ni moo sës ci nubuwa ndax nubuwa mooy nekk yonent balaa ngay nekk yonent faaw nga nekk siddiq moo tax gis nga alquran boo koy jàng da ngay dégg yàlla ñu bëri muy wax naan innahu kaana siddiqan nabiyya loolu yàlla mi ngi junj ni martaba bi sës ci nubuwa mooy nekk nga nekk siddiq mooy nga dëggu moo tax Aboubacar mënta nekk yonent ndax yonent ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yem fa la ko yàlla terminé kon nag Aboubacar siddiq la mën a doon moo tax moom li muy sës ci yonent bi ñu koy tuddee Aboubacar ne siddiq aywa siddiq boobu nag ku mel ni Maryam xam nga yàlla nee na wa ma arsalna qablaka illa rijalan yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lu la jiitu mosuma yónni lu dul ay góor mosuma yónni jigéen yàlla mos ko def yonent aywa ñoo jur yonent yi nag ñoo jur ilimaan yi nag ñoo jur président yi ñoo jur lépp waaye yàlla defu leen ay yonent léegi nag bi muy wax Maryam dafa ni bañ waxee ni Isa doomu yàlla la yàlla dafa ni déedéet Isa du doomu yàlla de moom ak yaayam ja de wa ummuhu siddiqatun yaayam ja de siddiqa la ndax siddiqa moo sës ci nubuwa mënta nekk yonent waaye mën naa nekk siddiqa aywa moo tax foofu daf ko féminiser dégg nga wa ummuhu siddiqa xam nga Aboubacar siddiq ngay wax waaye fee dafa ne siddiqa aywa pour wane ni jigéen la woon bu baax a baax bu dëggal waaye nag wax dëgg yàlla àggu woon ci martaba nubuwa léegi nag comme Isa lañ doon wax ni yàlla la mu ni déedéet kaana yaakulaani taama ñoom ñaar ñëpp dañ daan lekk ñam te kuy lekk ñam mënoo nekk yàlla aywa laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalatha dëgg-dëgg weddi na ñi wax naan yàlla mooy ka ñetteel ñett ña mooy lan mooy seen doctrine de la trinité bi ñu doon wax naan au nom du Père du Fils et du Saint-Esprit aywa ñu maanaam ñetti yàlla yooyu doctrine de la trinité wala sax ñu jël yaay ja diviser ko moom itam mu nekk yàlla léegi nag loolu yàlla da koo tere ci alxuraan nee na yàlla nee na bu kenn di wax ay ñetti yàlla benn yàlla rek moo am dégg nga wa min ilahi illa ilahun wahid benn yàlla rek moo am ndax dañoo wax ne Isa ñu ne innahu ilahun aw ibnu ilahin Isa de yàlla la wala doomu yàlla la yooyu nag yàlla weddi na ko ci alxuraan moo tax lu mel ne qul huwa allahu ahad am solo lam yalid walam yulad yàlla jurul te kenn juru ko aywa kon nag dafa war ci yonent yi léegi nag ba tey martabatu siddiq ma waxaat ci mooy martabatu siddiq mooy martaba bi nga xam ne keroog bi nga xam ne Yuusuf alayhi salaam firil na ñaar ña ba ñu génn kaso ba waaja ba buur ba géntam gu doy waar googa mooy gént ni dafa am lu ñuy wax saboonu ijaaf juróom-ñaari nag yoo xam ne dégg nga yu woos lañu yoo xam ne amuñu benn doole ñuy lekk juróom-ñaari nag yu suur dégg nga mu gént itam juróom-ñaari éppi maanaam li ñuy wax naan ay gub ak ay ngóot mu gént ay éppi yu amul dara di lekk ay éppi yu am dara ba mu ko géntee ñu laaj ci dëkk ba ñu laaj Firawna dajale mbooloom yëpp ne leen damaa bëgg ngeen firil ma sama gént gi gaa yi ni ko gént gi de adghaasu ahlaam gént gi ay gént nelaw yu neex kese la du dara waaye dañ firil loon daan ni man de xamoon naa benn waaye ca kaso ba kooku day kooku day xam naa ni ku mën a firi la ndax moo ma firil ba ma génn léegi moom ba mu ñëwee ci Yuusuf ba mu dawee mu ne fa arsiluni yónni leen ma bañ ko yónnee ba mu ñëwee ba mu fëggee bunt bi li mu njëkk wax ma Yuusuf ayyuha siddiq yow Yuusuf yow mi nga xamante ne yaay siddiq xam ñu bari dañ naan Yuusuf yow xarit bi rek waaye nag Yuusuf li mu ci doon junj mooy martabatu siddiq martaba boobu mooy martaba bi nga xam ne ab yonent dana ko booleeg nekk yonent waaye ku mënta nekk yonent nag fa ngay yem mooy siddiq léegi nag dafa war ci yonent yi ñu nekk as-siddiq mooy martaba bi nga xam ne borom xam-xam yi itam nee nañu lu fekk àgguloo fa mënuloo firi gént moo tax yenn saa yi gars yi ngay dégg ñuy firi loo xam ne teguñu ko fenn ñenn ñi dañuy dem ci Ibnu Sirin maanaam la mu firi woon xam nga Ibnu Sirin dafa àggoon ci martaba bi la mu firi woon defaat ko ci téere gars yi di ñëw di yër téere ba di ko firi te loolu erreur bu mag la ndax boo ko defee Ibnu Sirin ñaar lañu ñëw ci moom kenn ki ñëw ni ko damaa gént nodd mu ne ko yow da ngay dem màkk keneen ñëw ni ko man ni damaa gént nodd mu ne ko yow da ngay sàcc ñu dagg sa loxo te ñaar ñëpp nodd la ñu gént waaye léegi bu man ñaar nit ñëwee ci man ni ma damaa gént biig maa ngi fii ci ndox dama leen wax yi ñaar ñëpp yéen a ngi ci xéewal maa ngi def erreur léegi nag ñoom ñaar bi leen Ibnu Sirin bëggee leeralal dafa wax kenn ki ni ko yow
yaa ngi gént fa addana muwaddinun ayyatuha al-ir innakum la saariqun loolu man ci suuratu Yuusuf mu ne que maanaam foofu waaja dafa yuuxu ni am ku yuuxu ni ñii day ay sàcc lañu baatu sàcc boobu mu tudd foofu moo tax yow li nga gént aaya boobu nga gént yow ko dagee sàcc ñu dagg sa loxo yow mii nag yaa ngi gént wa addin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq yow boobu nga gént moo tax yow da ngay dem màkk gis nga li mu wutee moo tax nit ñëw rek damaa gént nangam da nga koy loolu te nangam la saraxel nangam erreur bu rëy te nit jullit waxta fen waaw yéen bi sallallahu alayhi wasallam nee na al mu'minu laa yakdibu jullit du fen te ñu bëri ñi ngi wax lu dul dëgg ci firi gént ñu bare nag man nit firi na ba tàyyi bu ko waxee da ngay ree rek noppi waaw maa tey taali aywa kon yajibu li rusulil kiraami sidqu dafa war ci yonent yi ñu dëggu niki noonu amaanatun aku wóor mooy am sécurité wér péng doon ñu wóolu dégg nga maanaam wér péng ci liñ leen dénk aywa amaana kóolute niki noonu tabliixuhum seenu jotal yaxequ dafay yell maanaam foofu itam dafa am erreur bu bari nit ñi di def yenn saa yi da ngay dégg ku ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw moom kenn waratul wax dara ndax yonent bi lépp lu mu waroon indi na ko ba yàlla wax ko ni al yawma akmaltu lakum diinakum yàlla matal na seen diine ci waa léegi yonent bi li ko yàlla sant mu jotal loolu lay jotal xam nga alxuraan a ngi nii yàlla am na lu mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne mi ngi ci biir mais am na lu nekkul ci biir loolu yaa ngi koy fekk ci hadisul qudsi yoo xamante ne yàlla wax lu ko yonent bi te binduñu ko ci mentionné wuñ ko ci alxuraan dégg nga léegi nag am na ci loo xam ne nekkul ci alquran nekkul ci hadisul qudsi yéen bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko xam moom yàlla mooy moog yàlla fa awha ila abdihi ma awha yàlla subhanahu wa taala ci boppam moo wax yu jaamam ba lam wax yu ci moom ñoom ñaar rek ñoo ko xam léegi nag yonent bi nag sañ na ñenn ci ñi ko jege mu may leen ay secret wax leen leen nangam ak nangam ni ko ñëpp di defee bàyyi dana jur ay doom gën caa sopp kenn di ko wax lu mu waxul yeneen doom yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam du ñàkk ay xéewal yoo xam ne yàlla defal na ko yoo xam ne am na ñenn ñu mu ko wax ñeneen ñu jotewuñ ca aywa kon nag di wax naan yonent bi jotal na lépp déedéet li ko yàlla sant mu jotal ko aywa tabliixuhum yahiq dafa war ci ñoom ñu jotal li leen yàlla wax ni leen nañ ko jotal mais li leen yàlla waxul nañ ko jotal duñ ko jotal li leen yàlla wax ne nañ ko jotal diw kese lañ koy jotal duñ ko jotal ñëpp kon faw lépp loo gis dana am waa kay dana am xaas dana am loolu nag foofu la nit ñi di xaw a daanoo yenn sax léegi ku ni déedéet lépp nangam déedéet mais nag lu mu la nëbb yow sa yoon newu ci loo xam ne yow jotalu la ko yow loolu concerné wu la mais kam ka jotal nag da koy concerné aywa maanaam tey jii bu ma toogee fii ma ne trésorier yow de nit ñi dem man trésorier yow de toogal parce que dan la soxla xam nga kon képp koo xam ne waxuma la rek yow bokkuloo ci wax ji léegi nag wax ji yow concerné bu ëllëgee bu trésorier defee leneen duñ ko santul woon yow concerné wu la parce que yow kenn waxu la woon toogal ok loolu itam foofu nit ñi bàyyi ko xel léegi nag yonent yi dafa war ci ñoom kon sidq dafa war ci ñoom mooy dëggu amaanatun kóolute tabliixuhum niki noonu itam seenu jotal lañ santu ñu jotal ko loolu dafa war ci ñoom waaye beneen bi itam mooy muxaalinil kadib dafa jomb ci ñoom ñu fen am yonent du fen di wax naa la fii ne yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al mu'minu laa yakzibu jullit du fen aywa al-Junaydi dañ ko laaj ni ko ndax wali yu dana fen dañ ko laaj ni ko ndax wali yu dana njaaloo mu ne wa kaana amrullahi qadran maqdura bu ko yàlla nattoo dana ko def ndax wali yu dana sàcc mu ne bu ko yàlla nattoo dina ko def wa kaana amrullahi qadran maqdura ñu ne ko ndax wali yu dana fen mu ne al waliyu laa yakdibu abadan nee na wali yu du fen ba mukk loolu kay kon leer na kon jullit du fen wali yu du fen kon boo xamee sa waaye buy fen xamal ne moom xaw ma lu mu doon moom waaye moom wilaaye moom see boo nga teggil ko bu dee jullit la buy fen nag ñaanal ko yàlla mu tuub ndax li fekk mi ngi fen xamal ko ni ko nekk goo jullit ba léegi waaw kon nag yonent yi ñoom mënuñu fen muxaalinil kadib daf leen jomb ñuy fen wal manhiyu ak def lu ñuy tere dafa jomb ci ab yonent muy def lu muy tere muy def lu ñuy tere lan moo tax yàlla moo wax ne wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idni nee na mosuma yónni benn yonent lu dul ngir dañ ko topp ci sama ndigal maanaam ci ndigalu yàlla dégg nga hu boobu damir la maanaam pronom la bu delluwaat ci yàlla illa li yutaa bi idni lu dul ngir nañ ko topp ci ndigalam moom yàlla waaw léegi bu fekkee yàlla dafa ni diw mi na ngeen ko topp lu mu def na ngeen ko topp ba pare kooku di mooy kon yàlla dafa mel daf nu digal ni nan topp nanu mooy yàlla
dégg nga kon yàlla ki muy yónni day doon ku mu sécuriser koo xam ne leer na que ni kii du def lu ñuy tere aywa loolu moom faw nit ñi xam ko léegi nag erreur bi am ci ñu bare ci yonentu yi xas yi ñu leen di xas ak di wax yeneen dafa fekk na ku jàng primaire la demagul université léegi li mu jàng ci alxuraan ji bu bëgg koo firi loolu day daal di indi problème waaw buñ ne faqatala Moussa rey na mu ni Moussa def na bàkkaaru rey nit Moussa moo def nangam léegi daal def erreur dégg nga bu demee ci yeneen yi itam noonu rek fu mu ñëw rek daal di ñëw rek daal ni diw def na faasa Adama rabbahu faxawa Adama mooy yàlla moo waxoon ni yàlla moo leen garanti ni ñoom duñu mooy parce que bu fekkoon dañuy mooy wala dañuy fen yàlla du leen yónni maanaam yàlla ci tànneef ga lay tàmbalee day tànn koo xam ne leer na di kii moom wóor na du mooy yàlla kii wóor na ko du fen aywa kon nag loolu itam ci ñiy firi su yoboo ñu ciy xaw a tey tuuti kon nag mu xaalunil kadib ñu jomba fen lañu wal manhiyu ak def lu ñuy tere ka adami tabliigi ni ko ñàkk a jotal yàlla jox leen ni leen jotal leen mission bi ñu dem daal ni lii buñ ko jotalee nit ñi dañuy baax boo léegi ñu dem àjjana kon dañ koy denc ne loolu duñ ko def ka adami tabliigi yaa zakiyu yow mi ñaw xam nga fii lu tax mu wax yaa zakiyu parce que fii néew na ku mën a décortiquer lan moo tax yonent du mooy faw xam-xam bu sore moo lay wan ne la aaya yi wax ci alquran yëpp di mel ni kuy accable ay yonent du loolu moo tax mu ne yaa zakiyu yow ku ñaw ki yow ku muus ki parce que bu muus amul woon doo ko xam léegi nag yajuuzu day dagan fii xaqihim ci seen xaq ñoom yonent yi alayhim salaatu wasalaam kullu arad bépp gaar-gaar dañuy feebar dañuy takki soxna dañuy lekk dañuy naan waaw léegi nag yooyu yëpp dafa dagan ci ñoom aywa waaye nag gaar-gaar yooyu laysa mu addiyan doonul loo xam ne daf leen di da leen di jooxal li naqsin kalmarat doonul luy jooxe li naqsin ci wàññi kalmarat lu mel ni ki feebar dégg nga laysa kalmarad mu addiyan li naqs du nekk feebar boo xam ne dafay waral ak wàññeeku cër maanaam ab yonent du doon koo xam ne loxo ba dafa dagg doon koo xam ni loxo ba dafa def nii doon koo xamante ni danu dagg tànk nga xamante ni dootul bënati maanaam daal lii tax imaam du mat imaam du dal yonent waaw li tax maanaam imaam parce que imaam rek yonent moo gën a for imaam parce que mooy njiitu ñëpp kon nag lépp loo xam ne day tax bu daloon imaam dootu ko mat du ko dal maanaam ñoom duñu ñàkk nekk góor xam dégg nga li may wax ab yonent loolu du ko dal mukk moo tax ci xissa bi ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci qul a'udhu bil falaq ak qul a'udhu bin nas naka gaa yi dem xoolaat ndax ab yonent loolu mënu ko dal bu ko dalee du mat imaam moo xam ne di mat yonent waaw bu ko defee yooyu yëpp nit ñi yenn saa yi da ngay dégg dañuy firi rek waaye alhamdulilah aywa laysa kon nag du nekk feebar yi leen di dal du nekk feebar yu yoo xam dafay indi ak wàññi ci ñoom mënul nekk dégg nga law lam yakunu léegi nag mu leeral waxam jooju mun law lam yakunu bu fekkul yonent yi nekkuñu saadiqiina di way dëggu kon bu boobaa la dim day waral an yakdiba baat bu naqadee firi la ndax yenn saa yi da ngay tiit yow mi koy firi waaye nag loolu la wax mu ne bu fekkoon yonent yi dëgguwunu kon danga naan boo boobaa yàlla mi leen yónni kon moo wax lu dul dëgg wala yàlla moo ni sama waa ji topp leen ko lu mu def topp leen ko ndax moom mi ngi ci dëgg léegi nag ñu mujj découvrir que ni ndekete kii nu topp ndeke nekkul ci dëgg kon kan ko waxoon na nii dem jàppi dégg nga kon loolu rek doy na sëkk lay ni kon yàlla yonent yi ci dëgg rek la ñuy dox aywa waaw dañ weddi yàlla boo koy boo dalee ci inna alladina yuduuna allaha wa rasulahu laanahumullah fi dunya wal axira yàlla ne ñiy lor yàlla ak yonent bi gis nga foofu yàlla dafa jël yonent bi teg ci wetam ñiy lor yàlla ak yonent bi ñooñu ñëpp rek ñu ngi ci musiba yàlla rëbb na leen àdduna ak alaxira aywa kon bu wane ne boo loree yonent bi yàlla nga lor aywa moo tax kenn du wax ci ñoom loo xam ne lu ñaaw la ak yu ne mel te yenn saa yi nga gis ay nit ñoo xam ne yooyu la ñuy def dégg nga waa ji fi waxoon ni bàyyi yonent bi ak yaa yonent bi gënuñu sama ndey ak sama baay xam nga dégg ngeen wax jooju fi mu yóbbu woon Sénégal waaw parce que dañuy yenn saa yi am ñoo xam dañuy wax rek te li ñuy wax xamuñu ci dara aywa an yàq bu fekkoon loolu la nag kon bu boobaa bu fekkoon ñoom dëgguwuñu kon la lazim an yakdibal ilaahu boobaa yàlla kon la ñuy jiiñ fen nga fii tasdiqihim ci seen dëggu kon yàlla lañ koy jiiñ ndax yàlla moo ne ñii lu ñu def dëgg la nga ne ko yàlla fu mu waxee ne ñoom lu ñu def dëgg la mu ne id mu'jizatuhum seen mu'jiza yi yàlla moo leen jox mu'jiza mooy miracle yi leen yàlla jox miracle yi mooy wane ne ñii li ñu nekk dëgg la parce que ku mas a fen benn yoon doo am miracle ku mas a fen benn yoon doo am miracle
aywa moo tax mu ne id mu'jizatuhum ka qawlihi mu'jiza yi dafa mel ni ka qawlihi dafa mel ni waxu yàlla wabar baax na sadaqa dëggu na hada al abdu bi la jaam fii kulli xabar ci lépp lu mu wax waaw kon nag affaire yonent yi incha allah bu subaa ñu àggale ko balaa bind bi di gën a gudd yàlla nañu yàlla xamal aqida pas-pas dëgg-dëgg xamal ñu fiq may na ñuy jaamu yàlla te nu jaamu yàlla yàlla nangu ko ci barke nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh